xam nga ñaar am na ci jataay bi tey mooy wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin waaye fàttali ku fàttewul nag dafa neex waaw rawatina su jëmee ci ku ñu dul fàtte te mooy yonent bi kenn du ko fàtte ñu daje ngir moom it fàttewuñu dara waaye fàttali barkeelu rekk la mu mel na li ñu ci jublu du li ñuy tudde gàmmu ci aada li ñu ci jublu mooy élément bu nekk ci dundam ku ko mën a jariñoo ci sa jamono nga jariñoo ko ci sa jamono waaw